gis fi ñu nekk nii gis li nekk suñu ginnaaw xam ne li ñuy waxtaanee mooy lu jëm ci wàllum litière ku wax litière nag moom mooy kopp bi nga xamante ni moom la ñuy def ci biir mbaaru xar yi wala ci biir poulailler yi ñu gis ne at yi dañuy utiliser ay façon litière yu différent lu ci mel ni kopp bi nga xamante ni moom la menuisier yi di utiliser li nga xamante ni moom la ñuy wax ni moom mooy coxu ceeb bi mooy bruse bi nga xam ne moom mooy jóge ci ceeb bi ak cox bi nga xamante ni moom mooy jóge ci gerte bi tey nag élevage daf avancé bu important ba nga xamante ni lépp li nga xamante ni bu njëkk dañ ko daan sànni wala amul woon benn importance tey élevage jox na ko gëdd. litière nag mooy li nga xamante ni éleveur dañ koy faral di utiliser ci seen mbaaru xar yi ak ci seen poulailler yi muy lépp li nga xamante ni dañ koy def ci suuf mooy lu jëm ci mbirum kopp lu jëm ci mbirum coxu ceeb bi lu jëm ci mbirum coxu gerte bi tey nag ñu ñëw fii ci Cambérène fekk si fi koo xamante ni loolu lay jaay ñu koy wax Lamine Gueye ñu fas yéene waxtaan ak moom Lamine Gueye ñu ngi lay nuyu. Cheikhouna maa ngi lay fay. tey ñu ñëwoon fii seet si la pour waxtaan ak yow li nga xamante ni dafa jëm ci mbirum litière muy maanaam kopp bi nga xamante ni leen koy jaay tey kopp bi yéen fan ngeen koy jëlee. kopp bi ñu ngi koy jëlee si Saloum région de Kaolack département de Nioro si village bu ñuy wax Taïba Niassène commune de Taïba Niassène. mais yéen kopp bi tey bu ngeen koy jënd yéen da ngeen dem ba foofu noonu dem jëndi ko waxaale ko wala dafa am ñoo xam te ñoom ñoo leen koy indi. ñun ñooy dem ba foofu parce que fa lañ dëkk. ñooy dem ba foofu ñu jënd ko yëpp ko ci oto indi ko fii transporté ko mu ñëw fii. bu ngeen ko indi par ay camion yan genre camion 16 21 lay doon wala camion bu mag yu mag a mag yi lay doon. wala yu mag yi lay doon. mais tey camion bu nekk est-ce que mën nañ xam tey ay ñaata saako lay def. waaw camion bu ne daal mën naa def ay 600 sacs. ay 600 sacs ñu seetlu ni éleveur dañ ko jël dañu jël coxu gerte bi ak coxu ceeb bi mais est-ce que yéen ñu koy jaay yéen a ngi ciy gis seen bopp. ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax. maanaam éleveur ñu ngi koy utiliser bu baax. ñu ngi koy utiliser bu baax. mais tey ñan ñoo koy gën a faral di utiliser yarkatu xar yi wala yarkatu ginaar yi. yarkatu xar yi danañ koy jël yarkatu ganaar yi dañ koy jël. mais koppu gerte bi lan moo tax nga xalaat ni moom moo tax yarkatu xar yi ak yarkatu ginaar yi bëgg ko. li tax ma xalaat ko mooy yarkatu xar yi ñoom dañ koy lal pour seen xar yi di si taxaw si terrasse yi buñ sawee saw bi du wàcc day téye sawu xar bi. te yow xalaat nga ni kii moom moo gën a mën a téye sawu xar bi. waaw suuf si. moo ko gën a mën a téye. lii bu ngeen koy jënd jee Saloum ñaata la leen di coûter. lu mu ñuy coûter parce que ñu ngi jënd foofu camion bi ay 225 000 yooyu doog koo fay camion bi fay ñi koy sol am na ñoo xam ne dañ leen fay ñu sol ko suñ paree ñoo koy yeb si camion bi ñu fay transport mu ñëwaat fii ñu fay ko. bu ngeen ko demee ba indi ko fii nii tey saak yi ay ñaata ngeen koy jaayee. saako bi ñu ngi koy jaay am na bu ñuy jaay 1250 am na bu ñuy jaay 1500 am na bu ñuy jaay 1000 francs. mais tey fi élevage toll tey est-ce que defu leen benn seetlu que ni tey élevage lépp li nga xamante ni daf ko wër rek dafa cher aliment bi dafa cher litière bi dafa cher est-ce que loolu nekkul danger pour suñu élevage. ah waaw lépp moom seer na ndax départ na si kopp bi rek seer na ñun fañ ko doon jëlee foofu toll nay jamono yomboon na lool waaye instant yi ñu toll day seer sa kanam la jëm. est-ce que loolu amal na njëriñ suñu élevage parce que loolu yëpp bu fekkente ni dafay cher est-ce que du yóbbu ci ginaar yeeg xar yi moom ñoom it ñuy gën a cher. waaw il faut ñoom it ñu monter. ndax li ñuy utiliser moo seer. il faut ñoom it mu seer. yow ci sa xalaat lan la ñu war a mën a def pour mu yomb. pour mu yomb. kanaa am ay ndimbal rek. lu demee ni état bi jàppale ñu defal ñuy ndimbal rek. même ñun ñi koy jël sax soxla nañ ndimbal. ñi koy jëli di ko indi. ndax yi temps danañu soxla oto duñ ko am. ñi fay oto loo xam ne bu ñëwee fii sol ko sax duñ si génn. waaye comme que nag xam nañ ko sax ñu ngi siy yëngu duñ koo bàyyi. tey bu ngeen indee benn camion. camion bi ñaata temps lay def pour ngeen jaay ko. camion bi moom mën naa def ay 15 jours wala 10 jours. ñu gis ni yéen da ngeen nekk ci secteur boo xam ne dafa am importance ci élevage parce que tey kenn mënutul wax élevage te du leen tudd yéen. dëgg la parce que tey kenn mënul yar xar wala yar ginaar te du ñëw ci yéen. dëgg la mais est-ce que yéen seen xel mu ngi ciy dem di ba ngeen xalaat ni que yéen da ngeen war a di dem ba yegg ci am ay dépôt yu mag di fa wàccee cox bi di ko fa stocké nit ñi di leen fa fekk di leen jaay ba ngeen dem sax ba tey saaku yi ngeen am seen saaku bopp am seen ay marque bopp. waaw ñu ngi koy bëgg waaye man-man bi moo ko mën a gudd waaye mu ngi si suñ xel ndax lii ñuy indi am na heure boo xam ne suñ ko mënoon di amee xaalis di ko dépôt dana yomb si ñun yomb si borom xar yi
parce que am na moment boo xamante ne ci nawet bi doo ko mën a indi. parce doo que tey ko soo mën ko a jënd yoofu lii fi ñu la daaw si nawet ñi ngi ko doon jëlee ji Gambie boobu amutoon Sénégal fi ñu ko doon jëlee yëpp amut fi ñi ngi doon dem ba Gambie di ko fa jëli di ko indi sa booba transport bi rek yaa ngi fay si oto bi 600000 oto boo xam ne 600 saak la mën a teg jëm yooyu nga fay si 600000. mais pourquoi ngeen dem ba Gambie xanaa Sénégal dafa amul gerte. booba amut ko booba secteur boobu yëpp wër nañ ko fenn amut ko usine bi amut ko man maa ngi ko doon chargé si usine bi ñi ko doon jaay kilo bi 30 francs suñ chargé ba pare dem pompe parce que ñu peese lu oto bi yem nga fay soo ñëwee sol fii daanaka boobu it buñ ko solaan daawuñ si génn ndax liñ la ko jaayee dafa seer soo ko solee si ay saako du génn daaw na yàlla def na usine bi liggéeyut gëstu nañ amuñ ko sa booba borom xar yi soxla nañ ko téléphone yi di yuuxu fu ne ñi ngi fi jëm ñi dem Gambie di ko fa jëli ngay fay si oto bi ay 600000 mu ñëw nga doog a jënd kopp bi soo ñëwee fii daanaka da ngay sol benn oto sax jaay ko sa xaalis boo moytul mu dugg si bi mais bu ngeen ko demee jënd ji Gambie même prix bi ngeen ko doon jaay wala dañ doon yokk. booba moom yokku na moom. boobu yokk na. booba moom yokku na. kon maanaam yéen lu ngeen saa yu yokk amee ci yéen rek. éleveurs dañ koy yëg. dañ koy yëg waaw. bu yokk amee rek ñu yëg ko. te est-ce que xam ngeen ni yéen ni ngeen koy yëgee éleveurs di koy yëgee noonu la ko sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñooy consommer ginaar ak xar yi ko loolu koy parce que ñooñu noonu la ñuy yokkee xar ak yokk ginaar yi. tey boo seetloo. élevage benn secteur. ñàkkatu ci fayda secteur yëpp am ful la. tey yéen seen rôle dafa important ci élevage parce que tey ñu nga xuxu biosécurité te tey ma ñëw fii fekk aussi fi ngeen stocké kopp bi mu dend ak benn mbalit tey mbalit boobu noonu yaakaaruloo ne am na lu mu mën a yàq ci élevage ak yow lu ci sa xalaat. li si sama xalaat de mooy salte moom baaxul sa boo gisee ñi jël ko léegi def ko si saako dañ ko daan jóor léegi nag moo waral léegi fañ koy jëndee dañ koy sol si saako rek ñi ñëw teg ko pour gën koo sécurité. xam nga mën nañ comprendre sax xar. mais tey lu ci mel ni ginaar maanaam olof ñun dañuy wax ni dafa salte ba pare bëgg lu set. dëgg la te tey ñu gis ni feebaru ginaar yu bëri mu ngi am yoo xamante ni ci ngelaw lay jóge ci ngelaw lay jaar ay virus la yoo xamante ni bët mënu ko gis. dëgg la te tey ñu gis ni tey stocké bi ñu koy stocké moo tax sànq ma ne la est-ce que nekku leen di def ay jéego pour changer méthode bi nga xamante ni moom ngeen di jaayee sax. waaw loolu ñu ngi koy bëgg ñu ngi bëgg yeneen place yoo xam ne bëgg nañ koo am di ko fa wàccee depp ko fa éleveurs yi di ñu fa fekk. gis naa ni fii bëri ngeen fi trop est-ce que yéen seen biir yéen a ngi waxtaan pour que ngeen mën a jëm ci horizon yooyu noonu. waaw ñu ngi siy waxtaan de parce que waxtaan bi mooy nit ñi koy jaay yëpp daanaka bennoo nañ lu si sa waay sa morom soxla da nga dem sa morom li jëndi ko fa am ko fa sa bëgg nañ comme ni ma la wax daal man bi daal moo ñu touché gul ba nga xam ne mën nañoo dem am place boo xam ne bu mat la ndax lii dafa laaj xaalis laaj na ndimbal. parce que yéen ci élevage ngeen bokk kenn mënu leen ci génne parce que lii ci élevage moom est-ce que mës ngeen toog rek waxtaan ci seen biir yéen ba déggoo dem seeti benn autorité pour mu jàppal leen ci. non loolu moom dafa gudd ko. mais lan ngeen ciy xaar. waaw xañ na suñ xel daf see heggagutoon waaye nag comme question bi ñu si posé danañu si jañ di jéem see waxtaan dekk ko. tey yéen ñi nga xam ne yéenay jaay cox bi. waaw tey yéen war ngeen mën a di leen jox cox boo xamante ne tey buñ ko dugalee ci seen biir poulailler ak seen biir kii yi du ñu am benn problème. waaw dëgg la loolu de fi ñu koy jëndee ñu ngi ko fay saytu bu baax. buñ demee gis si boo xam ne am na salte yii. duñ ko jënd. danañu tànn bu liggéey bu bees bi sol ko si saako yu baax indi ko. parce que ginaar. dafa fiir. te virus bi jàpp ginaar yi dañoo sew. te loolu maa ngi lay ñaan pour nga bàyyi ci xel bu baax. tey nag par rapport ak kopp bi lan nga amoon loo xamante ne tey mën nga ko yokk éleveurs yi wala bëggoon nga ko wax ci biir émission bi te waxtaanee wuñ ko. loolu de mooy fi ñu koy jëlee moom coono moo fa nekk ndax ñi koy liggéey ñi am nañ coono ñin ñi koy indi am nañ si coono éleveurs yi am nañ si coono kopp bi nag bëri na njëriñ moom ndax tey comme ni ma la waxoon si départ fu demee ni Saalum fi ñu koy jëlee léegi ñoom ñu ngi koy jox seen jur danañ koy yóbbu si machine yi moulin yi ñuy rouler ko bam nooy ñi di ko jox seen jur loolu man dama ko doon defal ko sama fas. ñu koy lekk ñi koy lekk. léegi loolu moom man compté naa ko sama fas.
dama ko yóbbu ci machine bi mu wal ko daanañ ko indi fii si dëkk bi it am ñu koy jënd di ko jox seeni jur waaye comme boobu li muy jar li saako bii di jar ak booba li muy jar du bokk boobaa gën a seer ndax dañ koy rouler bam nooy nepp mel ni sunguf su ko defee ñi jël ko boole kook ay aliment ki yooyu jox ko jur gi ñi di ko lekk yóbbu wàccee nañ ko ci dëkk bi ba tey yi nga koy jënd kon lii maanaam du wàllu litière bi rek waaw mais mën nañ ko defaret ba jur gi di ko lekk mën nañ koo defar ba jur gi di ko lekk daaw sarse naa benn camion fi ma ko doon sarse ki ma ko doon sarse nana ma usine la ko jëmee kii lañ koy defi ripaas lañ koy def na ma usine bi mu ko yóbbu ripaas lañ koy defar est-ce que xam nga ni li ngay wax ni dafa nekk lu am importance ci élevage parce que ñun suñu élevage dafa war a dem ba toll foofu noonu dëgg la waaw mais nag ñu ngi lay jaajëfal di la remercier ci dalal bi ñu dalal xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo jàllale lépp li nga xam te ne bëgg nga ko jàll wala loo xam te ne fàtte nañ ko ci biir émission bi rek nga wax ko jërëjëf yow it Cheikh na ñu ngi leen di gërëm di leen di sant am ngeen ittee jóg ñëw seet si ñi def seen déplacement yëpp ba agsi ngir wane mbiru élevage fi mu toll ak yeneen itte jooju ñu ngi leen siy gërëm di leen di sant di leen di ñaanal yàlla seen liggéey jëm ci kanam ak kanam incha allah ñu ngi gërëm waa élevage ñi yëngatu ci affaire éleveurs yëpp vraiment suñ xel éleveurs yi la daj ndax moo tax ñun ñu ñëw fii kon nag duñ leen fàttee ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen di sant. yéen ñi nga xamante ni yéenay seen émission Jur ak Njanaaw lii lañ leen indi loon lii nag li tax ñu indi ko pour wan leen ni àdduna lépp am importance te secteur élevage lépp am importance benn gënu cee am importance moromam te wàllu wi dafa nekk wàllu wu am solo woo xamante ni tey dafa des liggéey bu yaatu boo xamante ni daf cee war a nekk parce que tey ku wax litière wax élevage. dëgg la te tey si aspect litière bi dañ ci war a liggéey bu yaatu surtout ci aspect sécuritaire bi parce que litière bi moom mooy dugg suñu mbaar yi moom mooy dugg suñu poulailler yi tey nag dafa nekk secteur boo xamante ni xëy na dafa am doole mais secteur la boo xamante ni secteur bu ñu war a organiser la secteur bu ñu war a dooleel la pour bañ ëllëg problème yu bëri ak virus yu bëri yoo xamante ni mu ngi dal yenn réew yi di ko jaaree ci mbalit dugg ci suñu biir mbaar yi dugg suñu biir poulailler yi créer fa ay virus yoo xamante ni daf ñuy sonal loolu nag dafa jot que suñu réew yi ak éleveurs yi ak état bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jaay ñu lëkkaloo pour mën ci def liggéey yi nga xamante ni moom moo war. dëgg la ñu ngi leen di jox nag daje beneen yoon ci seen émission Jur ak Njanaaw. man la Mohamed Dieng dëkk Soprim quoi. kopp bi waaw Richard Toll lañ koy jëlee quoi chargement lañ koy def camion 13 mètres yi waaw bu ñëwee fii ñu décharger di jaay éleveurs yi comme ñun tamit dañ koy soxla pour ñun tam. dañuy yar ñu ngi si xar yi di daangatu xama rek ak sunu gars yi yar tamit. dañ fa am gars yu ñu fa nekkal suñu leen kóolee rek ñoom ñu taxaw si. ñu ngi sant yàlla ndax éleveurs yi tam ñu ngi ko soxla muy ginaar yi muy xar yi. gars yi mën nañ defarandoo toog nii benn 2 semaines duñ defar comprendre nga mais ça dépend ci ni muy doxee rek peut-être mooy loolu quoi toujours mënul gaawee pare saa day gaaw pare saa tamit suñu defarandoo foog ñu toog xaar tuuti noonu la quoi. mais tey bu ngeen ko defaree benn camion ñaata temps lay def. benn camion ni peut-être mën na def semaine wala 10 jours wala 9 jours ça dépend rek ci ni ko gars yi di jëlee ñun bu ñu sañoon mu mën a doon sax 3 jours yàlla xam. mais benn camion musu leen ko compter xam ñaata sac lay def. benn camion bi dinaa si taxaw compter la ko wax la ko. thème ba ngeen ma jox nekk na thème boo xam ne bu am solo la maanaam lu ñu tuddee biosécurité. kon tey jii nii matuwaay yu ñuy jël pour bañ doomu jàngoro daal di dugg matuwaay yu ñuy jël pour bañ doomu jàngoro bi daal di am doole matuwaay yu ñuy jël pour bañ doomu jàngoro bi daal di génn si biir tool bi daal di tasaare si biir réew bi si biir diwaan bi loolu yëpp matuwaay yooyu la ñu tuddee ay mesures de biosécurité. maanaam balaa poussin yi di ñëw lu ñu war a njëkk a def jël ay matuwaay yoo xam ne si biir tool bi la ak lu ko wër tool bi war na set tool bi lu foo génnoon dañ ko war a nettoyer génne litière bi traité environnement poulailler bi traité poulailler bi jël matériel d'élevage bi maanaam mangeoires yi abreuvoirs yi matuwaay yooyu yëpp matériel yi traité ko ba nga wóor ne jàpp nañu ne amul dara loo xam ne mun na fa doon gàllankoor pour que beneen
lot poussin bu ñëw dugg si beneen lot animal bu ñëw dugg si biir tool bi bañ fa fekk lu mel noonu mun leen yàqal donc suñu jëlee matuwaay ba pare war nañu tamit continuer liggéey bi donc lépp loo xam ne dafay dugg si biir production ginaar dañ ko war a mën a saytu càmbar ko pour que mu bañ a am benn gàllankoor boo xam ne mun na ko andil production bi tey jii nii thématique boo xam nekk la ñu bëgg a waxtaanee tey maanaam muy problème mu kopp bi nekk na thématique bu am solo parce que lan mooy kopp nekk na loo xam ne fonction yu muy joué dafa am solo moom mooy permettre tey cuuj yi bañ a nekk en contact ak suuf bañ a nekk en contact ak dër bi parce que su nekkee en contact ak dër bi seddaay dër bi tàngooru dër bi dafay ñëw jàll si biir ginaar bi te bu boobaa mun na ko andil ay gàllankoor ñaareel bi koppo dafa nekk loo xam ne dafa war a mun a manque lépp lu tooy nekk si biir maanaam saw yi ak ñoom seen koppo dafa war a nekk loo xam ne tamit xet yi ak ñoom seen war na ko mun a téye tuuti kon gis ngeen ne fonction bu ñuy xaar si biir koppo muy litière nekk na loo xam ne dafa war a mun a permettre mu andi benn confort maanaam dal bu mun a permettre tey jii ni ginaar bi wala surtout poussin bi mu mun a développer su matuwaay yoo xam ne daf ñuy permettre ñu atteindre suñu objectif. gis nañu encore ne yeneen éleveurs yi suñu produire ba pare ba nar a génnee kopp bi dañuy jël kopp yi di ko bàyyi su buntu tool yi su buntu poulailler bi sax waxuma sax buntu tool parce que teg ko su buntu tool mooy lu gën parce que soo setalee poulailler bi ba pare lu wër poulailler bi balaa nga fay dugg nekk environnement boo xam ne bu sellul la teel ne tamit foofu ay jafe-jafe nga mun a am te éleveur buy dund lu mel noonu war na mun a xam ne que matuwaay war na ko jël avant poulailler bi si biir poulailler bi si biir bâtiment ferme bi te gis naa tamit am na ay mbalit yoo xam ne dañu wër poulailler bi boo xam ne dafa mel ni daal dañu jël poulailler bi daal di ko teg sànc ko su booru mbëbës xam nga nekk na loo xam ne tamit du lu ñu taamu parce que poulailler dafa war a implantation poulailler bi dafa respecté ay normes dafa war a sore dëkkuwaay yi parce que soxla ñu bruit yu bëri baaxul su ginaar da nga daf la ñuy stressé poulailler dafa war a nekk foo xam ne tamit war na doon fu sell poulailler war na nekk foo xam ne dafa war a féex donc il faut que ngelaw bu sell moo fa war a ñëw kon imaginel na nga gis benn poulailler boo xam ne fu mu nekk mbalit a ko wër ngelaw boobu noonu nag jóge si booru mbalit bi dugg si biir poulailler bi kon matuwaay boo munti jël ay jafe-jafe kese ngay ànd kon nag maa ngi leen ñuy dig daje ba beneen yoon di leen ñuy remercier. tey seen rubrique élevage d'ailleurs seen émission Njur ak Janaaw dafa doon waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni dafa jëm ci mbirum litière nag moom mooy kopp nag bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser di ko def ci suñu mbaaru xar yi di ko def ci suñu poulailler yi di ko def suñu gétt yi di ko def fépp mais kopp boobu noonu dañ def constat que dafa am avancé bu mag ndaxte bu njëkk suñu mbaar dañ fa doon def ay suuf ak yooyu noonu ñu dem jëmmi jamono ñu fay def kopp bi nga xamante ni moom la menuisier di utiliser ñu dem ba jamono dox ba nga xamante ni tey kopp biy jóge ci ceeb bi biy jóge ci gerte bi yooyu yëpp dañ koy utiliser pour wane ni si ginnaaw élevage dafa industrie bu mag boo xamante ni moom moo ci nekk parce que tey suñu demee ba nga xamante ni jamono ji toll na foo xamante ni feebar yu bëri yu dugg si élevage si ngelaw li lay jóge wala ci mbal mi lay jóge kon secteur boobu nag dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a organiser te ñu gis ni bitim réew ñoom organiser nañ ko de telle sorte que litière bi dañ koy traité defar ko désinfecté ko bu pare mettre ko ci ay sachet yoo xamante ni yu mucc ayib ñu jël ko jébbal ko éleveurs yi te ñun suñu élevage war na dem ba toll foofu noonu parce que tey suñu demee ba nga xamante ni feebar yu bëri ñu ngi dugg ci xar yi di dugg ci ginaar yi tey secteur boobu noonu dañ ko war a réorganiser dañ ko war a jëmmal dañ ko war a dooleel et pour loolu am nag il faut que nit ñi sénégalais yi di investir secteur yooyu noonu industrie yi aussi di jéem a xool secteur boobu naka lañ koy organiser de telle sorte que tey éleveurs yi lépp loo xam ne dafay dugg si seen ferme yi wala muy dugg seen poulailler yi di nekk loo xam te ne dafa mucc ayib loolu nag moom lañ leen indi loon seen élevage d'ailleurs te dañ leen di bàyyi ak président Babacar Ngom président IPAS mu waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom lañ jëlee woon fële na le ci Siagro bi ñu ngi leen jox daje beneen yoon seen émission Njur ak Janaaw. C'est dans le cadre du Siagro, le salon que nous organisons ici tous les 2 ans, avec l'appui de l'ADEPTA et de Sencoman. Cette année, l'IPAS, l'interprofession avicole sénégalaise, a décidé d'organiser une journée dont le thème est central et essentiel, qui parle de la biosécurité dans les élevages en Afrique de l'Ouest. Nous savons que la question de la biosécurité est extrêmement importante
Et nous avons fait venir d'imminents professeurs d'université, dont le professeur Akakpo, le professeur Khan, qui auront à débattre dans la journée sur cette question-là et donner toutes les informations qui permettent aux agriculteurs de l'Afrique de l'Ouest en général de pouvoir comprendre et de mettre en œuvre les mesures de biosécurité, quand on sait que la biosécurité elle coûte cher, ça a un prix, mais c'est aussi le prix à payer pour avoir une agriculture performante, compétitive, capable demain de pouvoir rivaliser, on va dire, avec les agricultures du monde, surtout quand on va ouvrir les frontières. Les 40 ans, ce n'est même pas une conclusion. Je pense que nous sommes aujourd'hui à une phase de redémarrage, de relance, parce que la jeune génération prend le relais. Nous avons bâti, créé, on a été à la base fondateur de cette entreprise qui devient aujourd'hui une multinationale sénégalaise africaine qui travaille sur son expansion en Afrique de l'Ouest, qui est une des fiertés, je veux dire, un fleuron dans notre économie qui a contribué énormément à faire en sorte que notre pays atteigne l'autosuffisance en produits de volaille. C'est quand même quelque chose. Donc tout ça fait qu'aujourd'hui nous avons eu envie tout simplement de célébrer ces 40 ans et de donner un nouveau signal, un nouveau départ pour les prochaines années, en espérant que la croissance et le développement de Sedima soient encore plus forts. Les moyens sont renforcés parce qu'en réalité, il s'agit de l'investissement, il s'agit aussi du capital humain, mais il s'agit aussi beaucoup de la formation. Nous venons de le dire tout à l'heure, nous avons eu, avec l'appui des partenaires techniques et financiers, les PTF, un financement dans le cadre du cluster agriculture pour l'emploi, la compétitivité. Nous avons un financement de 7 milliards qui permettra de construire un centre de référence. C'est une grande innovation pour notre sous-région. Les agriculteurs pourraient venir de partout pour venir se faire former demain, je pense, au Sénégal, sera extrêmement important. Parce que la question de la biosécurité, elle est transversale. L'IPAS seulement ne peut pas faire, il faut l'appui des pouvoirs publics, le ministère de l'élevage, d'autres ministères, même de la santé. Nous devons travailler ensemble. Les professionnels, les éleveurs, les acteurs, tout le monde doit y mettre la main, et même l'université, les scientifiques, pour que ça puisse être quelque chose de construit et de manière durable. Je pense qu'avec le développement d'une classe moyenne aujourd'hui en Afrique, demain, effectivement, on devra aller forcément vers la diversification des productions, notamment la dinde, comme vous le dites, et surtout quand on va devoir faire de la charcuterie. La dinde, je pense, c'est la volaille la plus apte à faire de la viande pour produire de la charcuterie. Donc, je pense qu'on devrait y arriver. La production locale de volaille aujourd'hui n'exporte pas. Mais nous pensons sérieusement, et dans le cadre de nos projets futurs, nous sommes en train de mettre aujourd'hui le plus gros abattoir volaille de l'Afrique de l'Ouest, avec une capacité de 4000 poulets à l'heure extensible à 6000. Cette capacité-là devra non seulement intégrer des éleveurs sénégalais, mais pour une production qui soit aux normes internationales, qui pourra servir des pays limitrophes. On le sait bien, au Mali, en Guinée, en Gambie, il y a une forte demande de production avicole. Et je pense que là, le Sénégal est très bien positionné pour pouvoir aller vers l'export sur ces produits-là.